الله so bëggé am preuve ba xam yow bëggé rasulallah xolal ba xam bi nga bëggé rasulallah ba xam bëgg alquran soxlul kenn la alquran hol misal soxlul kenn la li xaar jaruko kenn la sétal jaruko kenn du la ka natal jaruko so bëggé xam ba xam bëgg rasulallah xolal ba xam alquran dum la jaral xolal lo def ak alquran ku bëgg alquran bëgg rasulallah sallallahu alayhi wasallam ndax moy mu'jiza wallahi mom lako yalla jox moy jikko alquran dara day mom mo tax ci yalla yalla do reso to amin so bëgge xam bëgg rasulallah xol li ñi jàng alquran li ngay jàra suñu daal ah bobu na toy la ah na toy la bu do bëgg alquran ba paré bëgg ki koy wat bu dé yo bëgg rasulallah dëgg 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 xolal talib bi jàng alquran bu la jàra yo bu go talib foko ropp do sarax talib wallahi ce que talib bu la rabira nga ko sarax sa yegg nga né bëgg rasulallah sallallahu alayhi wasallam c'est faux ay c'est faux gaaw ci gis rasulullah kéro yom al khiyam moy tudé ko dom ko tudé dom gis ko ko tudé dom gis ko li gëna gaaw ci gis rasulullah yom al khiyam moy salatu ala an nabi bo julé ci mom ben yoon yalla jul ci yow fukki yoon wallahi so julé ci mom fukki yoon yalla jul ci yow témer yoon bo julé ci mom témer yoon yalla jul ci mom jul ci yow jinn yoon so dof dof lo nak ba def 1000 salatu ala an nabi sa mag ak mag rasulullah ba bi adja sallallahu alayhi wasallam tum so bëggé gis rasulullah yowal qiyam bareen salatu ala nabi so bëggé gis rasulullah yowal qiyam sopp ko ba mu jeex tak sa bir ko yetti yalla muhammad neena kuma sopp mag yow yoy bokk bir keur aljana du quartier tum du quartier du ville même villa villa am rue mais sa am ko xol wallahi ba ci yag bu rango di tour wallahi mun ko loy joy mun ko rasulullah dama xam ni ma la bëggé wallahi mën na am sax yowal qiyam wax deug yalla fo julé top na ci ginaaw fo julé lu bax def na ko mën na am yowal qiyam sax yalla sukkundiku ci lo deug na bir aljana waye so noblesse yow sa terana sa tedd nga yeruti yow nga xamni yow la sayyid haji mali wax min kulli wasfin amidin aza af'ala tafdil yow yeruti bi sa terana yow nga xamni yow la cheikh abdou cheikh ahmadou bama wax huwa akmalul wara khalqan wa qul khat yeruti ma yow bokku ñu yow tu es noble yow man nga am yow aljana bi ngay nek moy gëna kawé fouf man sama aljana tu xamal yeruti def da ka xëc ni ko fopal sarangoj nopil tama begal la wallahi ma ngi yow ci barke bëgg gi ma bëgg ñoy bokk même villa bi adja bëgg sidina muhammad day tiaxa sallallahu alayhi wasallam xol bu umma rasulullah ciofel day tiaxa wallahi day tiaxa way ciur bu ñu gis mukk ni ba li bëgg la sidina muhammad alquran jaram lu ko dal mané moy moy blanc